mbokk yi asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci seen chaîne 221 Dakar fi ñuy waxtaanee actualité fait divers fii ci Sénégal tey dañuy waxtaan ci mbir mu doy waar lu rëy loo xamante ne dafay relancer brutalement débat ci wàllum sécurité ci sunu dëkk bi Diamniadio bi ñuy wax la vitrine du Sénégal émergent tey dafa am scène bu doy waar ba fa xew luy mel ni film d'action benn agence Wave la ñu fa attaqué waaye nekkul braquage bu simple lu toll ci 15 samba boy yor ay jaasi ak i fetal dañu dem ci kër gérant bi kidnappé ko moom ak jabaram dañu sukkandikoo ci témoignage grand frère u gérant bi lépp a ngi commencé vers les coups de 3h36 du matin comme ni ñu ko gisee nii ci kaw ci heure boobu la jot benn appel de détresse de son frère mu ne ko lu toll ci une quinzaine de personnes dañoo dugg ci kër gi terroriser leen daal leen ñi jël takk leen ñoom ñëpp forcé ko moom ak jabaram pour ñu topp leen seen objectif lenn la mu di obliger gérant bi mu ubbi place bi pour génnee coffre-fort bi naka la faille de sécurité bu mel ni mën a amee lu tax sunu système de prévention mënul dara faasaax samba bo yu mel ni topp leen ma yu décortiquer les faits minute par minute pour ñu mën a xam yan mesures lañ mën a mettre en place pour mën a mucc ci lii nii nañu dem xooli vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan comme ni ñu koy defee à chaque fois ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te it ngeen partagé ko loolu c'est très important ñu ngi leen si encouragé bu baax a baax sur ce mën nañ dem comme ni ngeen ko gisee place yu moo ngi nii Zera Bel Jabadi sous la menace ubbi nañ place ina bu ñu ubbee place nag samba boo yi dugg nañ si bit ñoom ñee di gis nii mais comme ni ñu koy gisee si image yi place bi am na sécurité bu doy parce que xool leen am na grille boo xamante ne dafay séparer à la fois partie client bi ak partie gérant bi loolu nag lu am solo la te it am na benn cabine vitrée boo xamante ne boobu aussi dañ ko tëj nit ñi ñoo ngi gis ne lampe source lañu utiliser fii nii jotuñoo taal lampe yi mais ñoom ñoo ngi fexe xool ñuy duggee si biir pour loolu nag grille la ñuy attaqué à plusieurs reprises ñoo ngi essayé forcer grille yi mais mel na ni grille lu dëgër la loolu moo waral nag gars yi génnee marque bu mag bi mu ngi ni gis ni en image comme ni ko gisee à un moment donné grille yi sedd na yéeg na ba dugg ci biir moom nag def na ouverture quant à l'autre moo ngi jaar ci ginnaaw pour jéem a ubbi buntu bi mais mel na ni buntu bi lu dëgër la à un moment donné keneen ki aussi dugg na ci biir moom nag dugal na directement ci coffre-fort bi yéen gis na coffre-fort bi mu ngi nekk ci suufu comptoir bi ko saa bi ñu mën a def xool leen gars yi ñu solo gars yi kagul leen sol pour ñu bañ leen a xàmmee ko saa bi ñu mën a def fii nii gars yi da mel na ni ñoom xamuñu exactement li ñuy def wala seen xel dalu parce que ñoo ngi gis ne ñoo ngi def ay allées et venues gis ngeen waa ji sol lu blanc bi moom moo ngi concentré ci coffre-fort bi suuf il n'a aucune idée ci lu muy def ba loolu moo waral mu bàyyi coffre-fort bi dem ci box bi ubbi ko pour xool la fa mën a jël mais de là gis na ne fii nii amul dara te li tax mu génn moo di gendarmerie dañ ko alerté
sànq maa leen doon wax ci vidéo bi GLA bi dafa amoon occasion wu rëcc lu rëcc boobu noonu moo waral mu jël mu woo fa grand frère am woo gendarmerie ànd ak ñoom liñ teewlu grand frère am ñu ñëwaat. waaw léegi nag bi ñu ñëwee ak faar yi après ñoom ñu dóor ay coup de feu bi ñu dóoree ay coup de feu léegi am na ku ma ne noo arrière lii ay pistolet la quoi man tamit ma arrière bi ma arrière tuuti benn 20 mètres après ma avancé waat accéléré gendarme bi tamit accéléré ñoom tamit ñu dóoraat ay coup de feu après ñu daw. comme ni ngeen ko déggee ginnaaw boo grand frère bi ñëwee ak gendarmerie gars yi bi ñu doon échangeante ay coups-feu ñoom ak bandi nag mujjee jël seen oto daw loolu yëpp ñoo ngi bàyyi soxna si ginnaaw moom ngeen di gis ni en image lii nag ragal naa ne mujjee si traumatisme bu rëy parce que lii ni genre stress yi nii nit su confronté woo rek forcément dina am impact ci sa bopp bilan bi mu di gars yi bi bëggoon nañu récupérer coffre-fort bi mais échec total lañ def cependant si information yi ñu jot gars yi jot nañoo jël benn saako xaalis bu nekkoon si kër GLA bi nañu dem teewlu ko si loolu noonu. place bi moom bi ñu ñëwee parce que xam naa ni moom li ñu leen heurtelee loolu tax ñoom ñu daw bàyyi place ba mais ci biir kër gi am na lu ñu fa jot fekk am na sac bi nga xamante ne nii sama frère bi moom la yoroon sac boobu la ñu jotoon récupéré waaw sac boobu nag am na xaalis bu takku boo xamante ne mi ngi ci woon. comme ni nga gisandoo wéy affaire bi doon noonu lu doy waar trop te it war nañoo alerter pour que autorité renforcer sunu sécurité surtout avec des patrouilles yoo xamante ne dina mën a intervenir rapidement si genre situation yi nii fii nii analyse bi ñu mën a def si place bi nekk na loo xamante ne du sécuriser la juste rek dañuy gën a renforcer bari parce que gis nañ ne gars yi pour ñu mën a am accès si biir jot nañu fournir état bi bëree beneen conseil aussi mooy coffre-fort bi fi ñu ko def dese naa baax pour man coffre-fort bi na am coffre boo xam ne da nga koo ancré sur le sol moo gën parce que même su fekkee ne gars bëgguñ ko jël sax il va falloir ñu daji dal bi wala ñu daji suuf si bopp pour mun ko génnee yóbbu parce que fii nii gars suñu amoon temps tuuti ñoom dañuy jël coffre-fort bi yàpp ko si oto bi yóbbu suñu beneen constat si mbir bi mu di Samba Boy dañoo préparer seen plan de A à Z xam nañ bu baax na la ñuy exécuter ba mën a arriver à leur fin ba loolu moo waral ñu dem kër GLA bi en premier après ba ñu jugee foofu ñu ñëw si boutique bi pour mën koo cambrioler mais loolu noonu yëpp ñoom dafa mujjee échec parce que GLA bi jot naa daw ba alerter lii di autorité te gëm nañ ne loolu moo ko sauvé vidéo bi laa di wax son terme j'espère que yaa ngeen si bu baax wax leen ñu seen xalaat à travers le commentaire ak yenn solution lañ mën a mettre en place pour mën a éviter genre situation yi ou bien ñu mën a contrer genre mbir yi nii ñoo leen di xaar ci commentaire yi bu leen fàtte like vidéo bi ngeen partager ko te it ngeen abonné wu sur ce ñoo ngi waxante ba benn suñ benn jàngat sur 221 Dakar